أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صبر الرضوان والتمكين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam feddalewaat sunu yaakaar ak sunu pas-pas ci Seyxuna Ahmadul Xadim ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool doole ak wéram noo ngi am mbégte di toog fii ci keppaaru kenn ci taalibey Serigne Touba Xaadimu Rasuul yu mag yi kenn ci ñi jeex takk ci Serigne Touba di Serigne Ahmadou Diaw Pakha ñu toog nag ci kanam kii nga xam ne tey jii moom lañ koy xoole mu di Serigne Thierno Diaw ni koy ñaanal suñu borom mu may ko fan wu gudd lool waa ànd ak wér-gu-yaram te defal ko mboolem njaboot gi topp ci ginnaawam ñu am mbégte nag bokk yi ànd ak yéen ci fàttaliku jëmu jooju nga xam ne bu ngeen toppee jataay bi incha allahu rabbi da ngeen ci xamee ñi nga xam ne ñoo njëkk a dar Serigne Touba Xaadimu Rasuul fi ñu toll woon li Serigne Touba di waxoon ne suñu borom subhanahu wa taala moo ma dimbalee abdaal yi ak wali yi ñëpp ñu topp ci sama ginnaaw di wut sama gërëm loolu dana feeñee ci borom jotaay bi nga xam ne moom la ñu tooge tey di Serigne Ahmadou Diaw Pakha kon ngir njëkkante ak waxtu wi rek ñoo ngi toog ak Serigne Sultan Diaw mi nga xamante ne bii moo ñu doon toppatool jotaay bi ñu fas yéene taatan lenn ci taarixu Serigne Ahmadou Diaw Pakha waaye lenn ci ay jaar-jaaram am njàngam ak xam-xamam ak kañ la ànd ak Serigne Touba ak bi mu àndee ak Serigne Touba ba Serigne Touba yeewi ko yan dëkk la sanc danañ ci fas yéene ànd ak Serigne Thierno Diaw kon ñu ngi ànd ak mbokk yi rek di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillah bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim. rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. képpam Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw sëñ Mat Diaw day ñu ma xam ci moom ci diggam ak sëriñ bi bari la wax na ne bi mu toll ci juróom-benn at ñu ngi ñëw nag 1866 bi mu toll ci juróom-benn at la xaatif na ko nguur si demal jàngi yow jàng mooy sa wàll mu dal di laxas bàyyi ndeyam ak bàyyam mësta dal ci tool bàyyam waaw ba ku seet rek doo ko mën a jàngal Alaaji Malik moom yi am na fu ñu bokk di jàng mu ne mu tëdd si gudd xatif na ko dama seet si Ahmadou Bamba moom moo yor li nga yor moom li ngay wut moo ko yor mu fekk sëñ bi Mbàkke Kajoor ci yoon woowee ba mu demee ba jébbalu ba noppi ba dellu Pakha wenn yoon la fa del si waat sëñ bi ñëw Mbàkke yoon woowu mu del si woon nag ba mu fay del si la ko taxaw na jóg mooy daa tëdd foofee ci Pakha dal yi taalibe yi sol ci kër sëñ bi di muulu si borom di leen muulu ba tàngal ko lool mu ne naa ñëw laabiire sama mbokk taalibe yi ba buñ sotti dal ci kër sëñ bi waaye ne bi mu ñëwee daa jëkk yem si sëñ bi ba mu ko nuyoo sëñ bi daf ko ne Mat Diaw defal yàlla def xam na ci xam noppi mu daal di xam ne kon amu ci digal mu ne nag bi sëñ bi ñëwee Mbàkke Bawol nag la daal di bàyyi ba Pakha gam ne woon yàlla koy fekk ci Mbàkke tàmbalee Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam ba Daaru Alimul Xabiir ba Daaru Marnaan ba bi ñuy gor Tuubaa gii ñu ngi ànd ak sëñ bi ne tagguwu fi benn yoon fii la ko sëñ bi yewee moo ko sëñ Moodu Xari Mbàkke neen ngeen dem sa biir kër waaye boobee nag moom jàng na ma defee daal Maalikul Nuhaat la to wooye boppam Maalikul Nuhaat fi tii saa ci jamono jëpp Maalikul Nuhaat fi tii saa loolu moo lay def adresse am waaw yàlla dogalee nag sëñ bi ñëw Jolof fekk na ko fa ay yoon bi sëñ bi demee ci géej gi itam def na ci moom bay yu bëree bëri bay yëm njëkk a def ci moom nag ba mu jëbaloo ci moom mooy ataytu ko yaa xutbal wara mutaxayiba min al ahli wal awtaani gayra kanasiya wa faraqtu ahli kulluhum bika mumina wa alxaytu saa amnin ilayka nawasiya ولست أبالي بالبرايا جميعهم ساقد بو والله إن كنت راليا ويأخذ بجلي بالمراد جميعه بكوني من أهل الله في الله الساهية وكوني إليه بتأدبي واصلا وطليني قلبي بعدما كان قاسيا وتوصلني إن شئت في نصف ساعة لكونك في الدهر في الأرض عالية
wa illa fa mahma sihta yaa xutbu yaa axi fa inni muqimun bil iqamati radiya dëgg la wa amru iyali kulluhu xat taraktu bi aydil murabbi bal nasitul ahaliya wa ma xaqani an hadratil xutbi mudatan siwa walahan fii xat kuntu lahiya walakinahu yafo wa yansa isa ata walakinahu yafo wa yansa limar walakinahu yafo limar in ata wa yansa dusil jey ma kaan maliya araahu muraadi wahdahu limaatiya walaw lahu ma saadal wara bi huduwihim wa ma kaana mulhawadan ila llahi hadiya wa saaka allazi xad jaa wa diinu mayitun fa ahyaa saxsan fi l amaakini maasiya mooy xasidaam gu jëkk ci sëriñ bi moo jëkk def sëriñ bi wax ko ne ko dikk naa yow muy xëy xut bu àddina jëpp bay naa sama ñoon ñëpp fàtte naa leen itam bay naa leen ci loxo te it li ma tax a jóg it mooy bokk ci ñooñu lay ak it yàlla wax ko it na ko mën nga ma àggale nag ci benn waxtu képp ba xaaju waxtu bu la soobee way laa bu la soobee itam mahma siita waxtu la so yaa xut bi yaa xii fa inni muqimun bil iqaamati raadiya mën naa fi sax foofu te it sax gi gërëm na ko waaw foofu boobee du teguwutu sëñ benn yoon ci ñi ma la wax ba sëñ bi moo ko sëñ Modou Khari Mbacké Pofdy la boole yeewee ñu soog a sampi kër ndax mën nañoo xam ay way juróom ak ban dëkk la waaw soxna Fati Dieng moo koy mooy ndeyam soxna ku ñu xam soxna sëñ Paate Jaw mooy na booy bàyyam bu ci paxa gi ci geet foofu la juddoo foofu la juddoo waaw paxa gi ci geet foofu la juddoo 1886 1866 waaw bi sëriñ bi demee ci géej gi nag moom naka la taxaw sëñ bi demee ci géej gi nag ba ta yu bari loolu defal sëñ bi booba waxtu wu ne mi ngi mën tàggal ko sëñ Issa Diagne ndax sëñ Touba leen boole woon gannaaw ndax moo jëkk sëñ Issa ci sëñ Touba moo ko ci jëkk waaye sëñ bi dee na boole woon nag waaw nga xam ne moom daanaka foo ñooñ duñ tàggoo benn yoon waaw booba du mission dañuy itam ci dem ci maam Thierno at bu nga dem ci maam Thierno am nañu gar ñu maam Thierno ñetti fan maam Thierno bi la ñoom ñaar ñooñu yoon wi ñu ko mujj gane yoon wu ñu ci mujj gane wuñ ko mujj gane dañ wax ne déwén ci waxtu sàngam ci bi sàngam laa fi bàyyi ko leen fekk maam Thierno wax leen ko maam Thierno wax leen ko bañ àggee ci bis boobee sëñ Issa bàyyi ko la nga ñëw ci sëñ man jow na ko dama bëggoon dem la nga mu dem daan sëñ man jow na ko da ngaa fàtte xanaa lu moom ci lanu sëñ Thierno bi lay waxoon mu ne ko la tey la mu ne ko suba la mu ne ko ne na daal di jëm fa yandoo moom fanaan ak moom ba ëllëg sa yor sañ mu bàyyi ko fi waaw ñu ne fa bañ denc ku ñëw ñu daal doo ñibbisi loolu lañ def nga xam ne kon ginnaaw géej gi moom dafa delluwaat gannaaw bi ko sëriñ bi wàccee te dem ci géej gi waaw moom boobu fekk sëñ joxoon na ko ndigal moom sañ ci moom sampi kër paxa ca paxa waaw di baaganti paxa ak warak waaw boo sañ na kër sañ na kër paxa naka la kër sañ na kër paxa sañ ci kër warak waaw di wax bi paxa warak gaa di baaganti waaw di tagg sëñ bi nag tagg yu bare bare yoo xam ne ñu ngi fi ayaa xëy nu maa laka laa tusabbinal bukaa min badi ma xatiiqa famiye bil bukaa min nahi man innaha aniyamana anin mona bal kulla hinin di ana ata uraddida wa sinonu saatin wa wayn tafatuwayni ala kayana ama alaqtadi afril fiya afiyan ata ulaaxiya man lahu ubbimaha ata ulaaxiya man lahu siyemul toxa siyemul huda wal bahru min siyemul bay bare bare mën ma koo jàng fii yooyu bi sëñ bi demee ci géej gi la waaw fi xaybati yal bahriya wa fi xaybati yal barriya itam yëpp mi ngi fi nga mën tag yu bare bare waaw ginnaaw bu sëñ bi jógee ci géej gi nag kay bi sëñ bi jógee ci géej gi nag waaw sëñ bi mel na rek la fi am ak ñoom amoon na kër njaaram itam sëñ bi ko digaloon di gàmmoo njaaram itam gàmm googu sëñ bëgg def njaaram foofee la ko defee ba yàlla dogalee tubaab yi delluwaat ak sëñ bi ci ñaamaat yow mu jot ba yóbbu ko gànnaar ba sëñ bi demee sëñ Mourou Moussa la àndoon ak sëñ Fallou waaye ba mu àggee rek sëñ ma joon ne dama xëy di sembulu ca toog ci sama tuuri sàq di sembulu dégg sëñ bi ne ca gànnaar nañ ma wooli mat jow mu daal di wàcc fan ca gànnaar sëñ baa nga ci gànnaar moom sëñ mu jaw sëñ mat jow ma nga pax a gee ci get
fii ci sagata gannaaw soobu sagata. fa la dégg wooteb sëñ bi fa la dégg wooteb sëñ bi. fekk boobu ñu toog ci tuuti saxam di sambulu. mu daal di bàyyi ñu doon sembu daal di wàcc ko ndànk ñëw takkalu fasam. ne bi mu génnee dañ ko taxajal yoon wi ci yoon gi la àgg ci sëñ bi. ba mu àggee ba tekk it ba jub sëñ bi daf ko man jëw ku la woo. mu ne ko seen kàddu loon dégg de. mu joxoñ ko ab xoy boo xam ne bi mbooloo mu bari la ñu di ay naar rek ñooñu bëgg ak ci moom mënuñu ak ci moom. mu ne ko ñee tax ma woon man damaa ñëw ngir liggéey boo xam ne bi bu yëwnu dara du yëwét te loolu walis may waxante ak ñoom. te yow yaa leen raw fuuf ba bëgg nga ñëw tontu ba leen. daal koy joxoñ fa seen ndesal yéene naar yi ba tey ñu sëñ bët. mu jëm raam jël ndesal yëpp. mu ne ko ñëwee na le jël ko joxoñ mu wutu leen sëñ bi wàññi jéego yi ba mu àgg ci ñoom. di waxanteeg ñoom ba am ci ñoo xam ne dañoo daanu sax defoon sëñ bi. ba am ko ne anta seex mu ne ko laa ana xulaamuhu. waaw. fa loolu la woo ari na seex. mooy bu fekkee loolu rek ci des moom des na ko sàkku. ñu ne ko loolu dong moo ci des saafoonte sëñ bi rek. waaw ba mu ñëwee sëñ bi loolu la ko wax daf ko ne ñoom day liy seen yitte tey mooy saafoonte ak yow rek te nga yow bët. waaye dootul lu ñuy laaj. waaw mu ne ko mat jaw de bi ngay bàyyi foofu maanaam jéego yi nga doon jéggi boo ci doon benn jéego rek doo wax sax lu ñu xam. boo ci doon benn jéego rek doo wax sax lu ñu xam. waaw ba yàlla dogalee nag mu jox ko waxtu. mu ànd ak ñoom ci waxtu woowee. ba ñëw ci moom ba ñoo ñëpp dañoo fas seeni kaal daf di jox sëñ bi wala day man. ñooy wàllu yooyu ñooy borom xam-xam ya. ñoom ñëpp ñu jox sëñ bi seen bopp fa saasa. sëñ bi daal di joxe ndigal ñu yóbbu fi berdel leen ba yewi leen ñu dem. ca timis nag moo sëñ ma jow ñëw mu ne ko waaw dama bëgg di néebee joxañ ko na ko néebee daa bëgg nga dem toog fa ndax man ma liggéey bi ma nekk bu ma ko boole dara te yow lépp lu ñu laaj rek mën ngeen ko tontu nga toog fa lu ko ñëw rek ñëwal la fi yow. sëñ ma jow na ko waaw man de Mbàkke lu ñu bind ci kayit de mbaa ci raw yëpp. waaye nag lu ñu bind dama la xam nag te ñoom ñii kenn mën nañu maa laaj lu kenn bindu. mën nañ ma laaj loo xam ne kenn du ko bind damaa defee ne day liggéey bi soo bëggee ma def ko ni nga ko bëggee ak ni mu waree da nga may woon ñaari wati yu ma foos yëpp mulki ak malakut sëñ bi ne ko wax nga dëgg de daal koy joxoñ geneen kees na ko bu guddee demal jaaxaan fa fanaan fa te bul dara tiim mu jeg ci guddi mu dem ndànk dem ca kees googu jaaxaar ci ëtt ba fanaan fa bët ba mu xëy sëñ bi ne ko waaw moom di gis naa ñaari wet yëpp gis naa mulki gis naa malakut waaw léegi nag ba yàlla bindee xalima te bindagul dara ba bis bi muy dem dénd bi dara mu ma fi. waaye nag bindee xalima rek. ba te bindagul dara ba bis mi muy dem dénd bi dara mu ma fi. waaye nag damaa bëggul waxtaan te ñu ne ko bisimilah ñu ko damaa bañ lool day nga liggéey nga jox ma ko ci waxtu yi may liggéey loolu liggéey bi jeex nga nangu ko. mu ne am na fulla de. waaw mu ne ko déedéet ba jaww. ba jaww ndax su ma doon asamaan damaa la def ngay jaww. su ma doon asamaan damaa laa def ngay jaww wala kenn ñëw ci asamaan ci jaww lay jar keroog ci bis ba la Ahmadu jawwun wa sayxuhu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama del na Ahmadu jawwun sayxuhu fardu sama wal ardu taxtal jawwi laa taxta sama waaw ca ëllëg sa la xayaat nag ñëw ñu yëgu la fi ne ko ana sultaanul xaarifiin wa meexarafatul xaarifiin sëñ bi daal di muuñ daal di fopp kaal waaw sultaanul xaarifiin jël li ko waral moo di xaarifiin billaahi mulk la ñu am dëgg la xamuñu ci mën ko dara moom sëñ bi woon na ko mulk mën ko mooy seen sultaan moo tax kenn mos a weddi tur boobu lu mos a bind xaala sultaanul xaarifiin wa meexarafatul xaarifiin ba mu ñëwagul sëñ bi nag xaala maalikun nuhaa fi tii saal la wax waaye bii xaay sëñ bi woon ko foofee nag ba jox defante ak moom sant ko liggéey boobu mu waxante ak moom ba sëñ bi jox ko loolu mu ko jox woon ko loolu mu ko woon nag la xëy bi la ba xëy na ana sultaanul xaarifiin moom mi xarafatul xaarifiin ku dugg ñii naa ne man mii waaw foofee nekk na wax sëñ bi ñaari at sëñ bi soog a joxe ndigal ñëw ca gànnaar waaye waa ci gànnaar waaye ñaari at yu yokk yooyu sëñ bi nangul kenn jaar gànnaar sëñ ma doon dagana la tegoon dagana na ko bu la kenn romb ku yoro addiye ba muy am lu muy wax dana ko jox ku am lu muy wax na ko wax fekk ko joxee mu ndigal bu kenn ñëw nekk na wax sëñ bi ñaari at soo ko joxee ndigal ñëw fii waaw bi sëñ bi demee Thièyène Jolof ndax fekk na ko fa waaw fekk na ko ay yoon la ay yoon foofee ne jox na ko fa meew moo xam ne nee na meew moom mais ba ma dee mat jaw ba
ba ni may waxante ak yéen musuma meew mel noonu de mais moom nag def na ci man loo xam ne du jóge mukk waaw asa xañul ali ba kal masiixi kalma wama ali xablu mi musiixi waaw meew mel noonu kenn musuma ko mosal pour sëñ Bamba waaw loolu mooy mbiram gannaaw bi itam bi yàlla dogalee sëñ bi ñëw njaareem moom ba sëñ bi nekk ak cey nag lañ fay ko paxa di ko fekk foofa waa paxa nag daal koy kalaamee ak sëñ bi ndax dañoo ñëw ci cey na sëñ bi noonu di Mbàkke dañoo ñëwoon doon ñaan ndimbal ndax sëñ ma jëw kat daa ñëw waaw sëñ ma jëw daa ñëw bay suñ tool yëpp te ñun amul lu tool ya sëñ bi neen bu ngeen demee ngeen wol ma ko su ngeen demee ngeen wol ma ko ba ñëwee ñu ne ko sëñ bi day lay woo bu dem sëñ bi ne ko waaw man yow tool jàmbur yooyu nga béy nag mu ne ko am Mbàkke tool yooyu béy wu leen yow mi yaa leen béy mu ne ko nu mu leen béyee mu ne ko ba may mat yow dong la sama bàyyi goroon mun mu ko weesu dëgg la waaw mboola ñooñu nga boole ñoo béy seen tool ya sëñ Tuubaa na ko waaw wax nga dëgg de waaye digal naa la kon ñooñu ma la boole àll na ñoom dem Saalum ba àgg foo xam ne yàlla képp lañ koy moom leen nga toog fa di fa yàlla mooy waral Gosaas gii àndal ak ñoom dem Saalum ba àgg foo xam ne fii yàlla képp lañ koy moom leen nga toog fa di fa yàlla mu daal di ñëw daal di santaane joxe bis ànd ak ñoom ci ñii war ay fas ñii war ay mbaam ñii war a giléem ñii dox moom mu war fasam ñu ànd ak ñoom ñuy dox di dox ak dëkk ba moom ñoo ko yaakaar yëpp maanaam ñoom di dox bu jëm sa xamul fu jëm sëñ bi daal nee na ko demal ba àgg foo xam ne yàlla képp lañ koy moom la nga toog fu ni ko yàlla kon bàyyi ñi ak ci la ñu ñor muy dox di ba mu agsi ci gal bu àll sax boobu sax am àll rek la léegi ñi jiitu nag yem ci génn gis gu mag goo xam ne gii gaynde ci moo ci dëkk gaynde gi coow li bi gi coow li mu jóg fudd am ko wax ci mbooloo mi ne waaw aw sëlu ci digg man ni xaalis yi nañ bëgg a jox mi keneen na ko yow di xamu sëlu xool genn bi li gaynde la mu ne gaynde ñu xool ko muy gaynde ñu ne waaw lii gaynde la ñu àll ci si taw ñu tàmbal di ko jox jaate maa ngi ci moom na ko fara yi jiitu nee ñu dañoo yem ci gaynde bu ne aw kay sëñ Bamba foofu la wax neen buñ jëm kanam nañ taxaw rek ñu taxaw gaynde gi taxaw ñu taxaw di xaalante di xoolante bi yàgg gaynde gi moom na si wuti penku di dem ba diggatuñ ko ñu yor duy ci ñaari bidon ba ci duy ñaari bidon nag ñu ne nañ ko yuti benn bis nañ ko wuti sëñ mi ma njëriñ ndax teen bi ko taxaw a jóg bañ ñëwee fekk ko ci këram ci ay yor yooyu lii rek ñu ne quoi dañoo jekki ba guddi rek xamu daal lu am nañu léegi daal lu mel ne bal waaye xamuñu fu mu soqi koo léegi nag biñ xëy am nañu wër ñëw xool yër teen bi seen ci ndox waaw ndox maa ngi nii moom moo tax ñu di ko yët mu daal Matar Fall de ma jaww bu gaay xam nga xamul sëñ Bamba ndox maa ngi nii barke Amadou Khadim waaw ndox maa ngi nii xamul sëñ Bamba daal di ko fabal ma nee nu ànd maag moom nun ñaar képp naanati mu yàlla yeewee ñu ko di woon maa nag moom ba ci àggati sëñ bi ma dafa ne da koy wax ni mu bënn mooy ko bàkkee teen boobee ndox mii ci la bàyyee ko dañu bëggoon nga ñaan ci ñu jël ko ci teen waaw ñu ñaan ca mu ñaan ca ñu yor bi dama yóbbu delloo ko ci bu sotti ko ci teen baa Gosaas googu yi teen boobu yi sakk nañ ñeent fukki at yoo xam ne dafa dem ba ñaam ñaar fukki mètre màbb ci biir bañ defe ne moom boobu teen moom beneen waaw def ko di ko sëkk ba moom doon taras yàlla bi yow yàlla dugalee rek ma ne fii man 1950 la ma sëñ fa doon di tërbiyee ma fukki at ak juróom-ñett 68 bi ma wàccee la wàcc ca déwén sa ndax yor naa dongo yi ba ca déwén sa yor naa dongo yi ba ca déwén sa dongo yëpp ñaar téeméeri dongo la moom ñaar fukk ñaar fukki daara ak juróom-ñaar ñaar téeméeri donga ak juróom-ñaar fukk ca waxtu woowee bi sëñ Fallu wàcc waaw di ñaari fukki daara ak juróom-ñaar daara juróom fukki nit yor naa leen ba ci déwén sa ndax sëñ Moodu dafa daal di woote fii ci nit ñi daal di wax ne ku newoon ci daara ji rek noo mu fi nit ñi man wujjiwu ndax boobu moom man maa ngi ci leneen ba mu wootee ba wax ba noppi ne yéen ñëpp nag da ngeen xam ne wàccewu ma kenn tey kenn ku ne daara jëm noonu na ci dellu te xam ne Ceerno Jaw la leen booleel
waaw Thierno ñëw moom sëñ Modou gis ko dégg ko waaw ba yàlla dogalee nag ñu ñëw ba am fan ñu ne ma sëñ Modou dañ ne yow la booleel yow la booleel man waaw baax na mu jékki-jékki rek ñu yóbbu ba ñëw sëñ ay wuy sëñ Modou ma ñëw fekk ko xaay na bu ñu ma da ngaa déglu sama woote bi ma ne ko ah kay mu ne tax ñëwoo ma ne ko dara mu ne ah kay dara la waxal li mu doon man xam naa li mu doon képp ku àndoon ak moom te ànd di dëgg ci yow ba yàlla wàcce ko wàcc nga xam naa loolu nga xam waaye nag man damaa defe ne loo wàcce am naa ci yow bu cër ma ne ko waaw cër noo ko bëgg rek mun ma cër bi moom bëgg nga defal ma ko de mooy fukki weer ak ñaar la bëgg yoral ma ko dong yi te dong yi xamu ci mot fukk ma ne ko ñaar téeméer ak ñaar fukk rek la ñëw mun ma xamu ci mot fukk xamu ci mot fukk waaw daa bëgg nag balaa fukki weer yi ak ñaar mat kenn ku ne naa xam fu bàyyi ko ak kuy ndeem ak kuy bàyyam ak dëkk bu bàyyi ko ak ñaata yàlla la fi am te gaa nag ñoom ci liggéey bi ba liggéey bi jeex tàkk ma wut jaar fukki at ak juróom ñaar daara ju ne ma bind ka jiitu ka ci topp kenn ku ne ndeem ak bàyyam ak fu mu dëkk ak fu mu bàyyi ko ak ñaata yàlla la fi am jox ko lépp ba ma xëy ñëw mu ni ma léegi de damaa bëgg nag li si liggéey bi mooy dama bëgg ñoom mbooloo mi nga seet ñëpp koo xam ne kii xam nga ne wàcc jaarul la ci moom nga bind ko waaw koo xam ne kii nag xam nga ne ku war a wàcc la sëñ bi moom yërmaanam rek la ko téye woon nga bind ko ma bind fanweeri nit ak ma bind fanweer ak ñaar ñu jox ko muy xool di xool waaw daal di génne prime daal di bind ci suuf Thierno Diaw 33 waaw loolu man ma bind sama bopp ndax man dañ ma noon xaju fi ndax sëñ bi dafa am bis boo xam ne bii 63 am nañ àll yi juróom-ñeenti at mbett xoo fa ñëw Ndindi ba am fi ñeenti at 63 ñu jox ko tool yi tool bu yële mu woorunu ñun ñëpp lu ñëw mu ne si mu def bu ñu jullee tamit ku ab dongo bu ñëw ci kër gi bu kenn dugg ci kër gi sëñ Modou Afis wax loolu lañ waa ñëpp kenn koy dellu sa kër ñuy ñëw ba ñun ñëpp kenn desut ab diir rek sëñ Modou xoñet suñ kaw ñëwul moom daal ñëw daal di toog daal di nuyoo sëñ bi ne waaw maa leen woon de daa waxoon Modou Afis na koy ku ab dongo bu fi dugg kii nag dama bëgg ne wax ngeen li ko fendi li ngeen fi wut la fi wut dama bëgg moo tax ma bëgg muy seen jëwriñ ma ngeen dañ maa joxe tool fee ci Jolof ma bëgg ngeen ànd ak moom desal ma ko def ko aw dikk ba diggoo mat mu xabaar laa koy gorloo waaw jàppale bis daal lu jàppal bis noonu bis am muñu caagee ngeen dem foofee muy weeru koor ñoo ngi ci koor la des tubaab boobu bi ñuy bëgg a dem nag ma ne waaw nu de sañ àll yi jógee fa ñëw di jóge di jëm tubaab boobu àll yi kéemal la fekk maa ngi yor benn kayit fukk koo xam ne bii xaalisu RD yàlla tudd xaalis bu wert la maa ngi ko defoon ci sama wax ne téere ma génne ko ci sama wax ne téere taf li ci ne man daal gaaralu ma bëgguma wàcc waxuma dara it ci loolu damay laaj ak ci noonu taf li ko ci fukk wi daal di wuti sëñ ba boobu mi ngi Ndindi ngi timis ak gee bi ma ñëwee ba jub ko ba ci ma jàcc fi rek mu teg ma ampoule boo xam ne moo gën a leer am bi ampoule juróomi bëri bësëri la teg ma ko di def nii di su table suuf di ci kaw ma taxaw mu jur mootuma xool dama gëm muy xool di nit ba xam daal dafay kenn képp toog ci laltu gi solo lu wextal bi yàlla dogal ma ne fi ba sama mag yëpp bu jeex ki ci mujjoon moom na bokk nekk bay mu sëñ Mor 2002 ma tàggu sëñ Saliou na ko man de damaa bëggoon dem Gosaas yeesal kër ga Seydi Abdul Ahadi man lam yumasil abbuhu min ahadi tayyatun tudri bi anni adho lahu bi sihatin wa rabbil maton tayyatun tudri bi anna allaha yahdi wala hadiya illa allah tayyatun tudri bi anna al-ghafira yaghfiru littali abahu safira tayyatun tatfahu kulla dayri anhu lahu tajbu kulla xayri mbay yi moo ko dal foofee ci waxtu woowee kon nag lii nga wax moom lii moo gën a yaatu li nga wax ñu ko jërëjëf kon nag kër googee lu wat toppatoo la
ma it ba yàlla dogal sëñ Sall wax ma loolu ba ma demee ma listaar de ma ne daal maa ngi teen bii daal nga xëy sëñ Tuubaa moo tafli ci awlor ci ndox mi mu dem ci biir daal su fekkente ne dama ko mën a defal ba mu mel na meloon du ma fi def dara ndax ci laay nekk ba ma fi bay ko su fekkee ne dana mën a dem ba mel na meloon ba ndox ma dellu fa mu ne woon nag noonu mu àggee na ma fi yéen noonu naagi noonu teel ba laa nekk ba ndox ma mel na meloon waaw dellu fa mu ne woon waaw ma soog a tàmbali bi kër ga ak jumaa ji waaw. sëñ Modou Diaw ci yan jamono la wàcc ab liggéey. mi ngi wàcc liggéey 46. 1946. sëñ Modou Moussa. dans 45 la wàcc waaye sëñ Modou Diaw 46 waaye juróom-ñetti weer rek dox seen diggante. juróom-ñetti weer waaw. fekk na nag. mu daa wax loo xam ne lii taalib yi xamuñu lu ñu ci wuloon. da daa wax ne yàlla ne mën na lu ne moom des jëlee ma fi te yëgu ma ko. jëlee ma fi te yëgu ma ko loolu yàlla mënu ko. mën na lu ne nag. yàlla mën na lu ne waaye ba mu des jël ma fi te yëgu ma ko ndax man day sama sëñ bi lu ma mës a digal def naa ko te digal ma lu ma defagul xamuñu nag lu ci jublu ba yàlla dogalee nag sëñ mun mu sawa ci ab liggéey ñu teg ci ay weer sëñ fa lu ñu seet si ko at bu leen fa rajo léegi nag bi mu demee nag sëñ mun mu saa daal di woote bis bi nga xëy moom la sëñ bi ñëwtu quoi muy màggal gu njëkk gii tey ñaari bés mënta am ñaari ndigal mënta am moo taxal moom mu ne moom xam ne du fi jóge mu ko tee lii sëñ bi gal moom doon wax yàlla mën na lu ne moom des jël ma fa ci yëngu ndax sama sëñ bi bu ma soo digal def naa ko te digal na ma lu ma defagul digal na ma lu ma defagul ilaha illallah léegi nag bi sëñ Fallu defee da nga ko teg moom loolu nag ba fa sëñ Fallu demee rek fekk nag bay la woon a tool bu ëttin récolté lu ko woo mag yi ñu ëccal ko def ko ay poqe def ko ci ay saaku bi sëñ Fallu demee rek la woo benn rab yooyu ñu rabbi sër yi daal koy wax na ko rabaloo ko tëj ko ci kees séeréer ba yor saaku yi poqe di rab ba mu def ko ay sor mu ñëwloo ko ci dara turki dara tubuy kaala ak mbalaan daal koy paqueté def ko ci walis bind ci kaw ne lii moom lay àndal bu ma daray tubaab topp yoon woowee itam ba sëñ Fallu ñëwee itam yoon woowee la ko naqu leen benn bëtam bii waaw bët bi dana woon du xool gëmu na ko fukki at ak juróom-ñeent yoo xam ne ñun ñii doon judd fekk mu gëmu ko benn bët bi moo ne àdduna sëñ Bamba néewul jëlal du xool ñaari bët àdduna sëñ Bamba néewul dootu xool ñaari bët mukk nga xam ne bët bi daa gëm benn bët ñun ñëpp doo fekk bëtum dajoo mi da ko gëm bëtu càmmoñ mi da ko gëm benn bii da koy piis rek àdduna sëñ Bamba néewul dootu xool ñaari bët mukk li mu def ne sëñ bi ci xasee nag moom mu ne su ko lim fii bari na lool. nga ne bi sëñ Fallou ñëwee la xool beneen bët bi. ndax la xuleet na ko sa bët bi dara ci ku ci. waaye dama dul xoolati ñaari bët addina. daal koy gëmaat. waaw sëñ Muntaxa bi mu ñëwee fii daa am bis bu ñëw fii mi nga xamante ne mi ngi bëgg a doon xalifa. fukki weer rek bi mu ñëwee fii ak mi ne xalifa fukki weer la. activité daal lañ mën a sëñ Muntaxa léegi ci buntu kër bii moo dem fekk ko fa ne ko sëñ bi man li yomb na ma mu ni ma dara lu baax yóbbu la doxoon dem nu ñëw fii weer daa wii fii doon toog fii laa defoon am ndësën ma bëgg a dugg mu ne déedéet toogal mu ni ma Ceerno sama yoon wi sëñ Tuubaa dong ma indi dara raxu ko damaa bëgg day yokk rek sëñ Tuubaa te xam naa mën naa ko yokk fii na may ko yokkoo nag maa la ko yokkal sama bopp dama bëgg nga nettali ma ñaari xese yoo xam ne sëñ Tuubaa ko si xawoon sëñ ma jëw rek ci Yàlla mi nga nettali ma ko nañ ko waxante woon maam li ma bëgg lépp dina ko ma ne ko mën ko mu ne ma ñaari rek lay doon ma daal tàmbali daal koy wax na ko sëñ bi de nee na sëñ ma jëw nee na am na bis bu jëm sëñ bi dem bay sukk sëñ bi fottasu ko joxoñ ko feneen mu dem sukk foofu wala ma fa ñëw sëñ bi ba mu ñëw sëñ bi ne ko ma jëw fii nga bëgg sukk Iblis fi jóge léegi bisimilah sëñ ma jëw ne ko bisimilah ma Iblis lu muy wut ci kër gi mu ne ko ba ma ne sama liggéey ba damaa fekkoon foofee ci Gabon doon ma laaj loo xam ne lii ñett ñoo xam ne ñi boobu taluma ko dama doon laaj loo xam ne boobu taluma ko tey ñett ñooñu la doon laaj mu ne ko ma ñooñu ñëw mu ne ko ñett dama doon laaj sëñ bi jow ne ko ma ñett ñi mbàkki ñëw mu ne ko dama doon laaj ndaw lu nangutu liggéey ak jigéen ñi toll si te nangutu si ak maa mu nangutu jaamu yàlla sëñ bi jow ne ko mbàkki ba jox nga leen ko mu ne ko jox naa leen ko mu ne bismillah ah mbàkki yow Iblis yow de ñett ñooñu si alal boppam yàlla liggéey sa borom ba fay la ñett ñooñu
te yaa waxoon ba nga jógee ci jëm ci liggéey boobu da nga ci jéewal nga waxoon ne ayasaminillahu inda jéewal yi foofu sëñ mu tax a daanu joo fi jooju métti ñun ñëpp nu daanu ñun ñëpp nu daanu daan na fi jox pis bassin waaw génne ab ci poosam ci jiwam amuloo ñaar fukki junne ci ne na ma ñawloo ko sëñ Tuubaa la ko jox daal li ma bëggoon lépp am na waaw xam naa ne gaañ ñi ma àndal su fi jógee daal ñoom laa ñu doog bëgg nañ toll ñaareel man ko koo ñaareel man gën waaye man na dee laa sëkk man li ma bëggoon am naa ko léegi ma ne waaw li ma bëggoon am naa ko ma ne ko ñaareel bi it mooy daa toog sëñ bi ak ñeneen mag sëñ bi ne tey jii daa bëgg waxtaan ci ñu baax ñooñu ñu fi jëkkoon ndax moom man yonent yàlla Isaa yonent yàlla Muusaa yedd naa ko lool yedd naa ko lool ndax yatam boobu mu doon ci booru Xalsum mu def fukki wedd ak ñett mu jaar ci jàll waa Firaw na ànd ak ñoom ñëpp lapp bu ko doon ci xol Firaw naaw de mu tub te loolu de mu gën a sakkan loolu gën a sakkan foofu sëñ ma jow ne ko Moussa de maa ko fi neel Moussa ak ñëpp a yem kat mu ne ko ma jëm Moussa nu mu yem ñëpp mu ne ko jekk sam noonu te jékkalu woo ko yaa ko mos a def barke Ahmadou Khadim ku yàlla bind mu ta jékkalu noonu te jékkalu woo ko yow rek yaa jekk sam noonu naa fawtu anillah daa yi tural ni wa ci man na faa mu ne xëy seen man sëñ muñ dor gi mu ñëw la ilaha illallah waaw boobu xisee mooy itam barakallah mu mel ne bi mu koy ñaan ci bayit yooyu ngir yegg ci góor yàlla yi dem na ba bind maam Thierno lettre boo xam ne wane na yegg na ci góor yàlla doon wut bind na ko maam Thierno bind wax itam dafa alhamdulillahi lasi jaxalani bi darajatil fardil Abdul Xadim min rijalillah dëgg Abdul Xadim min rijalillah maam Thierno lettre baa ngi fii amatan si la ko bind alhamdulillahi lasi jaxalani bi darajatil fardil Abdul Xadim min rijalillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ahimmati asbillah dal bi bind na Alaaji Maalik gis na ko li maliki mashaban li maliki daqaayiqul ulumi turan maliki tayyatun tuakkidul huda wal wafaayi tusrihun huda tayyatun tunsil halilata li xaalila lasi laa qad aliqa tayyatun tajhadu li xilla yafi wala yakun bi mun xilla tayyatun taxlumu bi anni wasaltu lillahi bala tahadi maa ngi koy xamal àgg naa ci yàlla ci bu gaaw waaw ilaha illallah tayyatun tuulimu bi anni wasaltu lillahi bala tahadi waaw mu mel ni sëñ ba mu ko digalee màggal gi li ko sëñ ma diw tontu woon ok ba ma waxee moom ba noppi sëñ ma diw ne ko waaw Bamba Mbàkke da ngaa wax ne day sa bis bi nu def ko Ibrahima alayhi salaatu wasalaam waaye mat jaw mii day mat jaw mii day Ibrahima alayhi salaatu wasalaam li muy baax baax du am ci man ganaar du am ci man ganaar waaw ndax Ibrahima defal mu tus man yaa mboolu ci góor yàlla yi lu ma am ci yow laa ko jëlee kon man sama moom wàllu yan suñ ko tëgg làmp xaj suñ mu jëw mi am na maanaam waaw noonu la fa moo war a bay tabaski de da koo bàyyi définitivement fii ci ma bu ñu àggee ci tabaski bala bu ñu ne suba tabaski mu rey ñaari xar bu ëllëgee dara du fi dee dara du fi turu kenn du lekk yàpp ci këram su bis bi magal gii mu yow lu ñu ko yewal fii mu mën ko bi mu ko mujjee def juróom-ñeenti xar la ren di ba ku ñu wax bàyyi xaar ci am te moo téye ci loxoom ne ko mënatoo ko bàyyi lu defal la ko daal di nangu paaka bi mu ñax soo xib nga xam ne juróom-ñeent moo ko rendal boppam ba ñàq bi metti lool bàyyi xaar nangu téye ci loxo bi nangu ci ab paaka bi ba mu di ren yàgg mu teew ci loxo bàyyi xaar na ko andi ma rañal bàll fal yi moom grand man moom la sëñ bi jëkk waxal magal gi indi ma rendil bal ma rendil bal fal yi wax pas koo xam ne ci ren nga koy mujj def at ma wala kenn waru nii ñu koy màggal rek la ko daan defee moom nii la ko daan defee nii la ko daan defee moom dana wax ne bu moom yëpp fekkee ci bi sëñ Bamba bi lu mu bëgg dina ko am waaye fekkuñu mu ci lu waay bëgg dina ko am barakallah wax nañu itam ne sëñ bi wax naa moom toog moom na ko xam nga ni nga demee Ibra Fall la mu ne ko déedéet waaye man day moom dong laa bëggoon doon moom sëñ mu def waaw te loo mën a boo ko defee Ibra Fall dana ko def moo ndax Ibra Fall doxee lu Ibra Fall loolu xam-xam bi da ko tegul fee loo mën a am ak loo mën a jàq ak loo mën a jaaxal boo ñëwee di ko ñaan loo barki bon Tuubaa jeex na du jàgg fa fatiye sax du jàgg sëñ mi ne ko day fu ñu lool tegi tàngam rek nga teg ko fa bu ngeen doon fas yu dàqee foo toll yi seen pënd bi fu mu la jàng nga fekk ko fa ku dul yow nag du seen pënd Ibra Fall
la ilaha illallah. loolu nag bii ko sëñ Tuubaa waxee man sëñ Balla Bousso moo ko nettaliwaat maag Abdou Karim ab tawam sëñ Balla Bousso men nga mi nga xam moom sama roq ya Mbàkke mu bokk sëñ moo roq ya day ak bàyyi seen day bokk sëñ Tuubaa benn bàyyi daa woo Abdou Karim na ko Abdou Karim mu ne ko Bousso mu ne ko Ceerno Jaw bu fi nee nga wool ma ko ngir wusi ma ba demee mu ne Ceerno da ngaa ñëw mu ne waaw mu ne waaw li ma ñëw doy de mooy bëgg laa xamal seen bàyyi rek ndax damaa jaxasoo moom ci boobu sëñ baa ngi fi fii la bàyyi sëñ bi dem bu yendoo moom ba ngoon mooy continué bi si nee na nag jaar na ak moom barab yu bëree bëri ndax ñëw naa fa yoon woo xam ne damaa fekk muy tudd koo xam ne ci daal dem ba tëfal yi ma ne salaamaaleykum mu ne xëy na waaleykum salaam daal ne tëf na Balla Bousso ne ma may naa la ko kooku yi ko mayoon mbooloo la fii ñi xam ngeen leen mooy ñi mu ne Balla Bousso mu tëf la ci waaw mu tuddee ko ki diir bi ne ko nag may naa la ko kooku yi ko mayoon ay mbooloo la ñu fii kuy Mbàkke Bousso daa jàng ma jàng rek te Mbàkke Bousso bàyyi ma bokk benn bàyyi sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Cheikh Bousso ñoo bokk sëñ Cheikh xoy seen baax waaw nee ñu daal di mën a xaar ma gën a rëy rek rayal ko bal gaawal mu ne xiraa xuraa mu ne ko bismillah xiraa xuraa xaraa yow de waaw xiraa xuraa xaraa yow de sëñ Mbàkke Bousso la mu ne ko kuy Mbàkke Bousso daa jàng ma jàng rek daa jàng ma jàng rek moom neen nag ma dem tëdd ay bis ñu ne ma garaw mboolem ñu ci ku jëbul gaaw sëñ Mat Jaw gaaw Ibra Fall Mat Jaw Balla Bousso nekk billahi si laa ilaaha illallaah ak penku bi ma jublu sëñ Balla Bousso nekk lii maa Abdou Karim ab tawam mu ne mboolem ku jëbulu ñu ne dañ maa wax ci guddi na ma fekk damay saa bu ma defee sama yëf rek daañu ma wax dara ma def sama yëf ñu ne ma mboolem ñu si ko jëbulu de gaaw Ibra Fall Mat Jaw mu ñëw ne ko maa ngi wax nañ ma loo xam ne neexal bu rëy ma ngay fayu ca bayit yi waaw maa ngi day wax nañ ma loo xam ne neexal bu rëy mu ne ko lu ñu la wax mu ne ko déedéet neexal bu rëy mu ne ko neexal bi mu toll ne mu tuddi ko xas bari boo xaye boobu xas jafe la mu daal di ab ko for di wàññi ba mat sëkk mu jox ma ko mu ne ko nee ñu ma day ki ma daa wax ne dee dama gannaaw yu Fall Mat Jaw mu ne ma sëñ Bamba rek la ko wax ndax man moo ma ko wax sëñ Balla Bousso noonu sëñ Mat Jaw nu ma sëñ Bamba rek la ko wax ndax man moo ma ko wax man moo yàlla rek mu ne man xam ku ma wax daal ki wax daal moom lu ma wax dëgg la te nee na ma gaaw yu Fall jërëjëf fi mu tegoon Sëñ Tuubaa ngir ba wax ci ay bayit nga xam ne nanguloon ko tudd dara waaw kay waaw ñu tëjee ko waaw dafa wax ne imaamun al fardu la si laa yujmahu wala yusanna wa siwaahu yujmahu kama yusanna waa ñu fardu radi ali akbaru daa bil xaradi sunu sëñ bii kenn képp la ko xam ne kii kenn du ko limaale ci mbooloo kenn du ko ñaareele dëgg la laa yujmahu wala yusanna wa siwaahu yujmahu kama yusanna ku dul moom nag mën naa doon ñaareel mën naa doon mbooloo amul werante waaye moom amul ñaareel amul ñaareel 63 fii ci nit yi bañ golee aliya bañ golee Tuubaa Pago ba def ko ay kilomètres ba ñu daara ju nañu ko ñaari kilomètres ma ñëw tuuti di ko nuyu rek mu ne ma Ceerno ko nañ ma doon jox ñu toll ma ne ko juróom-ñaar mu ne ma daara ngoog daal sëñ mu def wol ma sëñ Bousso gaaw mu woo sëñ Bousso mu ne ko Ceerno Jaw mii damaa joxoon ab dong ma ne ko dana ma daara ci biir daara léegi juróom-ñaar la ñu nañ ko béyal daaram waaw bind ko ñaari kilomètre dugub ak kilomètre gerte bind ko bindal Ceerno Jaw Ceerno bàyyi daara ji nga ne woon te jëlal ma daara jooju te bu ñu wuyoo Mbàkke dañuy wuyoo Jaw dégg ko dañuy wuyoo Jaw la ilaha illallah daara laa la waxoon léegi ay daara ay daara barke Ahmadul Xadim waaw fii ci Bogo gii moom bi Tuubaa Paxa gii nga xëye fi baax ko sanc ko bi boobu ñeenti daara la waaw boobu moom la xam ne seen bay naa fa junni bëri ko ak téeméeri bëri ko di ko ak juróom fukk waaw dégg nga nu nekk ci loolu bis nag ma ñëw fekku ndi di gii tuis sëñ sos yi ngi jàng mu wakkaanaa xam bi mbay ngoma nga fa sëñ mu la fi sa nga fa sëñ Ousmane nga fa kilifa yu bare nga fa ma jëw turé nga fa maa ngi si nuyoo rek mu ne cell waxul ba sëñ sos yi dina noppi mu ne Ousmane nguur si dama ko daa wooyu mat jaw daa bëgg tax ma wax ko li tax ma di ko wooyu mat jaw dama ko waxoon la ko lépp li sëñ Tuubaa joxoon sa bàyyi mi ngi ci man dama bëgg nga yow mi nga la ko ñu jox la ko mu ne moom rek la soxla
booba léegi mi ngi ci ndigal jógu ci benn yoon la waxoon lépp def na ko may li ma wax daal ko def amul werante Ceerno moo ne ko Mbàkke mu ne li sëñ Tuubaa joxoon sëñ ma jow ku mu neex ku mu naqari jox naa la ko billaahi wallaahi taala teew dafa aalu ku mu neex ku mu naqari booba sama mag yëpp a ngi fi wallaahi ku mu neex ku mu naqari li sëñ Tuubaa joxoon sëñ ma jow jox naa la ko ku mu neex ku mu naqari allahu akbar jaag waa jë Touré sëñ ma jow la jóg fecc sëñ ma jow Touré bu sëñ Aliou Touré sëñ ma jow la ko tuddee moom faa ko fekkoon moo am ak tuuti waaye moom laa jóg fecc ba ak sëñ bi waaye man dama bënk rek Abdou Karim Balla bi may wax fekke woon na ko ndax Abdou Karim ci suuf si dama fekk daara ji dama ñëw daal bu ma la mënoon dama lay dóor ba nga mu ne ko waaw lu tax mun ma yow sëñ bi li mu wax ci yow tey li mu wax bi ci yow ma yow mais da ko wàcc ko war a kap mu jóg fecc yow nga banque rek ma ne ko maa ko dax fecc de waaye man dama xalaat de sëñ bi li mu yor du jeex te ma yaakaar ne bu ma feccee ndab li day fees te bu ndab li feesee day tuuru tey day dafa ne man feesal naa te man bëgg naa loolu ku la maanaam da gisuma loolu ko wax de mu ne yow génn naa ci yow waaw mu daal lii bu woon lii de boo wax loolu lii daal segu man ko loolu maa ko dax fecc fekk de waaye damaa jàpp ne rek sëñ moo am na leneen bëgg naa leneen te bëgg naa leen alhamdulilah loolu nag moo waral ma mën lii ma mën wallaahi la sëñ Tuubaa jërëjëf Tuubaa gii 50 laa fi ñëw ba léegi jërëjëf juróom benn fukki ak juróom ñetti ci la nañ mën la neen waaw sëñ bi da ngeen mën leen incha allah alhamdulilah rabbil loolu ma la joxoon dañ ma ko nuyoo woon rek ma joxoon ko dama la def ñu fi taaw laa ko def alhamdulilah rabbil alamin xaalis yi bi kii doon wax damaa nettali na ma man de booba aw naa ci njàng moo xam ne sëñ Tuubaa ngi fi waaye bu ma jàng sa aji def kar lay toog ndax boo tàmbalee ñuy waay kii da noppi ndax xamul sama ba daan na xamul dama ne ul bay rek bis nag ma tëdd guddi rek man lañ maa yibal sëñ mat jow ma xëy dugg ci saxaar gi ñëw fekk mu toog lañ ci gimiñam ba fees dal ma ne ko man di jaw damaa ñëwoon ngir doon te sàkku ci ndimbal mu ne ma ndimbal mel nan ma ne ko man de yàlla dama xëy ci xasayid rek ak jàng ko te yàlla natoo ma mel ne damaa naqari baat wala damaa mu bay rek ndax fu ma tàmbalee ñu ne noppi daal roos yat bi ci gannaaw bunt bi ma ne ko yat bii la ci ay toog bismillah yat bi ngay toog mu ne ko waaw ne mu yab bi ta da dégg sa loxo ba dégg mu yab bi li mu saxoon ci ba sama loxo fees del mu ne ma seexal ma seex demal ma dem njaareem tekki ñaari fan ñu sañ sant ma am njàng jox ma xaalis bu bëree bëri ak sër ma ëmb xaalis ma ëmb sër ya ak xaalis dugal saar gi ñëw mu looy wut ma ne ko lii kat mosuma ko am ba ma tàmbali jàng ba léegi moo tax ma ñëw mu ne ma dootu dañ mukk bu waaye bu ñëwati bu ñëwati loolu dootu dañ mukk xaalis ba nekk lii la ci am ñu loolu wér na may loolu bi fi taw laa ko def alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen site bu assalaamy.com ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen fii ci kër Serigne Thierno Diaw moom Serigne Ahmadou Diaw Pakha yaakaar naa ne mbokk yi li ngeen jot a amagun ci jataay bi dana doy sëkk ci ñu nafar ko ba déwénaat waaye nag bala ñuy tëj jataay bi rek dañuy jox Serigne Sultan Diaw mu xamal ñu sëñ bii nga xam ne moo doon def jataay bi mooy kan di Serigne Thierno di xalifa Serigne Ahmadou Diaw Pakha. waaw ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw moom lay xam naa day kàddu yu ndigal rek mënuñu ko kii waaye li sëriñ bi wax dafa doy sëkk te mate la sëkk waaw moom nag de nii mu ñu dollee ci sëriñ bi rek ba ñun ñëpp nu mandi noonu mooy ak doxinam mooy bi mu ñëwee rek loolu mu wax ne dafa def listixaar ca teen ba waaw mu jógee ci liggéeyaat fa mbaar moo xam ne mbaar mu mag moo xam ne moom it bu ñëwee lépp loo xam ne muy bisu sëñ Mat Jaw beek muy liggéey yoo xam ne def na ko fa boole koog nag woote bisu sëñ Mat Jaw bi ba liggéey yooyu yëpp noppee yokku kàttanam ba li muy yéene liggéeyal baayam bu baax boobee ak magam yu baax yooyee lépp muy liggéey ko ba mu sotti coleet te bañ a am benn ndok ci darajey sëñ Touba ànd koog sëñ Muntaxa mi nga xamee nag moom sëñ Touba leen boole. jërëjëf bokki assalaamy.com ñoo ngi am mbégte ci jotaay bi nii mu demee nga xamante ne bi waxtaanu murid saadix la waaye nag di waxtaanu borom xam-xam waaye di nettaliwaat itam nag taarix ni nga xam ne ni la yoon wi doon tëddee kon rek day mel ne la fi ne woon démb jógu fi ba tey ku ko sàkkoon na ko mag ñi sàkko woon démb rek am ko ni ko mag ñi amee day mel ne it loolu sëñ Tuubaa wax ne bu leen fab ngëneel rek féetale ko ña jiitu woon ndax kat isrobama uri fatan mu waxara maa xaaba am man xatluhu wa asura kon fa tadlu xat yabdawu amaamal wabli fal fadlu lil waabili laa li tali kon day mel ne loolu feeñ na ci waxtaanu sëñ Thierno wi mooy la sëñ Ahmadou Diaw Pakha yoroon kat mi
mi ngi nii teg naa ko sa loxo nga ne ko nag waaye bëgg naa lu ëpp loolu ndax Serigne Touba kat Xaadimul Mustafa waxoon na ne ndomba gu la yàlla jox bul ko def ab der def ko ak laxasaay te xam ne denc nag ko gën a kawe kon nag day mel ne loolu yitte ju kawe rek moo koy maye ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm di bala àq ñëpp di leen baal àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.